ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ñu ñëwaat ak yéen ci seen vraie émission le vrai visage comme ni ngeen ko tàmmoo ni leen koy defalee dañuy ñëw seeti artiste bi dugg ak moom ci vie privée am dugg ak moom ci musique bi muy def dugg ak moom ci théâtre bi muy def tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci beneen facette bi mooy dañoo ñëw tey seeti benn rappeur ndax gis nañu émission bi boobu ba ñu commencé ba léegi amagul benn yoon ñu naan rappeur gars yi ñu ngi koy déclaré ñu naan dañoo war a invité rappeur tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci benn boy boo xam ni un jeune talent nekk ci yoon di def liggéey bu nice ci rap bi muy def moom lañ naan Xumza Boss xanaa ma bàyyi la nga nuyoo rek. bon asalaamaaleykum Cheikh maa ngi lay nuyu di nuyu waa Étoile TV Tivaouane sama télé mën naa wax bon di nuyu aussi tamit waa Tivaouane yëpp. di nuyu aussi tamit sama waa koñ Kër Cheikh Awa Balla waa di nuyu aussi tamit sama staff bi bon ak sama waa famille yëpp macha allah waaw. jërëjëf Xumza Boss moom la ñu dalaloon tey ci suñu plateau le vrai visage mais balaa may xuus dugg ci waxtaan bi pourquoi Xumza Boss tur boobu noonu ñu bëri dañ koy faral di laaj pourquoi Xumza Boss. d'accord Cheikh loolu yaakaar naa ni soo ma ko laajee dinaa sawar ci tontu ci trop parce que nekkul tur boo xam ne nii yaakaar naa ni léegi laa ko commencé dégg. parce que yaakaar naa yàgg na trop bon depuis ay 2014 2015 bon waaw mooy loolu léegi tur bi nag mi ngi jóge ci sama xarit yu may àndal comme genre ku ci mel ay ñoom Cheikh Ndiaye Diouf ay ñoom Abdou Nar genre ay ñoom grand Fallou Ndongo genre affaire yooyu noonu bon ñoom yàgg di woowee Xumza Boss bon xum bi nag mooy sama sant quoi sama famille ñoom ñu ngi sant xuma dëkk fii Tivaouane quartier Kër Cheikh Awa Balla bon léegi man même école sax su ma daan jàng gaay xuma rek lañ daan wax quoi daañu sax wax tur bi léegi après si la ko sama copain yi jël dagg ko indi xum bi daal koy mottale ak The Boss bi loolu moo indi turu Xumza Boss bon ma employé ko en tant que artiste waaw mooy loolu. comme mu employé ko en tant que artiste comme niñ koy defee balaa ñuy dugg ci émission bi dañuy ñëw ci vie privée am ba pare door a ñëw mën a dugg ci émission bi pourquoi mu choisir musique ba pare di def rap te yeneen yaa ngi fi mais yow rap nga choisir pourquoi loolu. bon frère yaakaar naa ni loolu aussi tamit dinaa ci indi benn éclaircissement waaw parce que yaakaar naa ni waxoon nag ak waa TIV info su ma juumul newoon naa leen man le problème en est que du ma focaliser sama bopp du ma tëj sama bopp que ni rap laay def parce que soo nee rap laay def rek li ma waxoon gars yi fu ñu la fekk ci nga war a nekk mais man damay def musique laay def peut-être que ni mën naa ni sax à l'instant nii mbalax rek laa defagul mais daanaka boo xoolee boo féetee samay archive musicale di nga fa fekk ay afro trap di nga fa fekk ay trap mbalax di nga fa fekk ay hardcore comprendre nga genre ki yooyu noonu moo tax yaakaar naa ni musique moom de manière générale daal man musique laay def quoi musique laay def quoi. ndax gars yi ñu ngi koy faral di wax nee nañ xum sound mi dafa nooy ñii ñu ngi naan day mbalax ñii ñu ngi naan day dëgër bi daal ñëwagul quoi lan nga te yaa ngi dégg j'espère que yaa ngi dégg kii yooyu noonu lan nga ciy wax. effectivement loolu yaakaar naa ni maa ngi koy dégg quoi mais sagam li may def moom mi ngi neex gars yi rek franchement yaakaar naa ni mën naa ni man ma bokk naa ci artistes yi mujjee fël fii au niveau de Tivaouane bon donc tey yàlla bu ñu defalee lii nii bon dañ koy nangu quoi dañ koy nangu parce que munoo di defandoo ñëpp apprécier ndoo li ngay def kon donc yaakaar naa gars yi bu ñu nee noo affaire bi dafa nooy te ñun fu nooy fi ñu koy teg ñu ngi ciy am li ñu bëgg bon yàlla mu ngi ñuy suturaal carrément ñu ngi avancé macha allah di teg les petits pas kon donc yaakaar naa ne fi ñu ko jàpp man dama naan foofu la quoi même bu nooyee sax yaakaar naa ne mu ngi ñuy fay. waaw bu ñu xuusee ci waxtaan bi tamit bu baax a baax gis nañu nga def benn sound yow ak soi-disant Ndiaga Mbaye muy mbalax maan te rap bi yaatu na bëri na boo yoo xam ne am nañ talent yéen ñaar mën ngeen def duo pourquoi nga choisir Ndiaga Mbaye. waaw Ndiaga moom c'est mon frère avant tout dëgg yàlla parce que yaakaar naa ne du musique moo ñu boole dañoo bokk koñ yàgg ànd depuis temps booy. kon donc yaakaar naa ne bu nekkee ci côté mbalax bi wax dëgg yàlla di ci def lu nice man ma nekk ci côté musique hip hop xam nga tamit di ci bay sam waar kon donc yaakaar naa ni dafay yoon ñu maanaam ñu partager liggéey bi waaw dafay yoon ñu partager liggéey bi te yaakaar naa loolu sax bi ñu koy def yaakaar naa ni gars yi ñoo ko bëggoon wax dëgg yàlla gars yi ñoo ko bëggoon ñu noonu pourquoi pas yéen ñaar ay doomu koñ bi ngeen pourquoi pas ngeen def benn featuring comme ça mooy loolu après on a fini par bosser quoi après man ak moom mooy loolu macha allah sound boobu tam ma ko ci saluer waale de passage Ndiaga Mbaye mon frère quoi waaw. mu koy saluer de passage Ndiaga Mbaye yaa ngi ñuy seetaan sa frère moom la ñu invité tey muy Xumza Boss bu ñu xóotalee laaj yi ba tey ñu ngi ci émission le vrai visage rek nii la dañuy laaj parfois ñu dugg ci vie privée bi parfois ñu dugg ci sound wi ngay def loolu mais dañoo gis ni Tivaouane rap bi
dafa mel ni dafa nooy booy yi clashante wuñ te rab liñ ci taamu mooy clashante diw ak diw clash affaire yi tàng mais Tivaouane dañoo gis booy yi dañoo maanaam nekkaguñ ci game bi quoi lan mooy problème bi quoi en fait. bon loolu moom yaakaar naa ni man duma ci avancer de trop parce que yaakaar naa ni peut-être mën naa ko jàpp ni que ni ay compte rendu dafa amul suñu diggante peut-être mën naa jàpp loolu parce que man boog ci ñi ma jot a xamanteel de wax dëgg yàlla bon benn relation bu extraordinaire la am ak ñoom comme ay genre ay Jérémy comprendre nga ay Dope Choco genre gars yooyu noonu xam nga ay nu mu tudd sax yeneen gars yi daal ay ñoom Melobas genre gars yooyu noonu wax dëgg yàlla yaakaar naa ni man jaamu bu jooju noonu ma seq ñoom xëy na peut-être maanaam loolu moo waral maanaam loolu moo dox suñu diggante ñun ñëpp waaw xëy na peut-être loolu moo tax pic yeeg bon clash yeeg yooyu noonu kii yoogul quoi amagul waaw. clash yeeg yooyu noonu amagul mais tey buñ toogee un bon jour kenn si ñoom def sound clash la j'espère que di nga réagir. waaw clash moom man li may wax toujours rek mu nekk clash bu positif quoi waaw man yaakaar naa ni du ma nekk ci yoon am fu ma viser am fu ma bëgg a àgg nekk ci kaw garab gi xam nga benn booy bu ndaw ne ci suuf di ma sànni xeer naan ma wàccal ñu xeex soo bëggee ñu xeex dëgg da ngay ñëw ba àgg fi ma àgg soo ma sànnee pic bu positif ma leer na su ma la tontoo mën na gën a yokk sama niveau non dañ ciy dem ndax boobaa guerre saf mondial ok. am na lu ñu dégg nga ni sa benn sound nga ni tànku ñay xaw ma sax noo ko waxatee noonu mais ñu bëri dañuy laaj baatu olof boobu xum fan la ko jëlee tànku ñay nga ni. tànku ñay gem bi laay pëndal. tànku ñay gem bi laay pëndal loolu gars yi tamit ñu ngi koy laajte te bëggoon nañu xum indi ci ay leeral ci loolu. waaw frère tànku ñay gem bi laay pëndal moom yaakaar naa ni lu ni fàng li olof Njaay wax kenn du ko jeex. parce que man moom samay moo yaakaar naa ne des fois du ma ko ragal des fois sax dañ naan noo xum li muy teg dafa leer parole yi dafa leer parce que li may def nëbbu ma ko li may wax nëbbu ma ko comprendre nga juste tànk ñay bi ni mu fa demee mooy que ni yaakaar naa ni dañu njëkk a def suñu premier single solo tuddee woon ko jarul coow di bari quoi ku ne xam nga kuy sa papa après affaire bi xam comprendre nga ñenn ñi commencé woon ci non booy bi li muy def rab bi nangam booy day mbalax genre affaire yooyu noonu ma xam ni kon sama single bi macha allah fay na ma quoi. moo tax sama beneen kii ma def ci tànku ñebe bi. doguma la mais am na beneen tamit boo ni papa du game am na yenn rapport yu génn ni pourquoi loolu papa du game ñu xam ba xam da ngay clash di ko nëbb da ngay clash te da nga koo ragal mais da ngay wax da ngay mettre les points sur les i ñëpp xam ne yow mii da ngay clash. ok frère non man du ma ko jàppee clash quoi en fait du ma ko jàppee clash c'est juste que ni bon dama def benn kosa quoi que ni rab bi dafa deewoon tiif bu ñu waxantee dëgg. aar dafa deewoon tiif kon donc yaakaar naa ni gars yi saa bu ñu daan génne sound rek c'est parce que Fosco mi ngi bëgg a xew wala dara ku ne dem profité am sa benn sound pour mën ci am loo jàpp soo wàccee yaa ma gën a xam mais man ma génne sama single bi nga xam ni Fosco xewul dara xewul en plus organiser waat concert le surlendemain Korité après c'est la aar bi commencé jugaat raison pour laquelle ma ni papa du game te loolu que ñu bëgg ko ak ñu bañ ko yaakaar naa ni rabu tiiw su dekkiwaatee wala aaru tiiw bu dekkiwaatee non xum am na lu mu ci liggéey quoi waaw. foofu tamit bëggoon naa fee ñëw te ku ne xam ne tiif aar côté mbalax bëri na ñoo ay ndaanaan yu rëy ñoo xam ne ñu ngi fi ci côté bu ne te am na ay rappeurs yoo xam ne yu am talent yoo xam ne ñu ngi ci mais ba tey comme li ma la wax sànq aaru tiif ba tey ci côté game rap bi yëngoogul ndax am gis nañ boo yoo xam ne ñu ngi def ay compétition ci biti di ko jëli di ko yóbbu seen dëkk yi comme booy Thiès comme booy Louga nga dem Dakar la même chose mais dañoo gis booy Tivaouane yëngooguñu ci côté art ci game bi dañuy toog fii di kebetu après mu jeex wala Fosco comme ni nga ko waxee sànq ñu yéeg wàcc mu jeex pourquoi loolu la moo waral tardement boobu wala dañu leen a ragal affaire yi. man de xaaruma loolu quoi man moom li may wax rek man d'abord sama base laa bëgg a gagner ba pare man ragaluma génn def compétition. ragaluma génn dem bokk ci ay concours te incha allah su ma génnee def compétition wala ma génn bokk ci concours dinañ xam ni jot na pour ñu génn quoi ragaluñu génn de def compétition non parce que pare nañ te aussi tamit yaakaar naa ni talent bu mu fee tout waaw xëy na juste nag bu ñu toogee fii xëy na peut-être dafa am loo xam ne liggéey la boo xam ni dafa matagul quoi ñu nekk ci yoon di ko matale di ñaan suñu borom aussi tamit mu defal ñu ci ndam waaw. de manière générale su ma ko waxee ëmb na lépp Tivaouane rab bi. doo dox wala doo dégg sax ay affiche ñu ni tey day fii day am compétition rap foofu laa doon waxee lan moo tax lan moo waral loolu lan moo waral ni rap bi fii dafa mel ne lu dee mbalax bi ku xool xam ni ni mi ngi dox à 100% mais rap bi déggoo kenn ñëpp ñu ngi toog seen ruq problème bi lan la ko au fond
te bëgg naa nga indi ci ay leeral pour gars yi xam quoi. waaw man juste rek man boog aperçu bi ma ci am mooy que ni bon yaakaar naa ni gars yi ñoo desee booloo quoi yaakaar naa ni gars yi organisation bi ci war moo ci maanaam moo ci amul parce que yaakaar naa organiser compétition rap wala loolu yaakaar naa ni bon du dara quoi pour man mais juste que ni maanaam Tivaouane man damay seetlu des fois benn affaire quoi gars yi les jeunes ont tendance à ce que ku ne toog sa ruq job sa job te loolu noonu yaakaar naa ni war na mën a jeex quoi pour ñu war a mën a dégg aaru Tivaouane fu nekk il va falloir que ñenn ñi dajaloo def groupe association genre affaire yooyu noonu di organiser yenn compétition yi parce que comme ni ko sëñ Pape Malick di waxee rek nee na Tivaouane aar dafa dee te Tivaouane dëkk aar la macha allah yal na yàlla yokk leeram. Tivaouane dëkk aar la yal na yàlla yokk leeram ñaan amin ba tey ñu ngi ci sa sound boobu nga naan objectif nag ku ne xam na ni yaatu na lan moo waral objectif yaatu na mais dama lay bàyyi nga développé ci loolu. d'accord objectif yaakaar naa ni mooy projet bi ma mujjee taxawal muy projet Double Hit bi ma ko doon def chaque le 10 bon premier sound bi ma ci njëkk a lancé mooy objectif na yaakaar naa ni boo ko déggee dafa am définition mooy maanaam fi nga teg sa bët fi nga bëgg a àgg objectif bi nag yaakaar naa ni sound bi nag dama naan instant bi wax na lépp sound moo wax na lépp boo dégloo sound bi premier couplet bi ak deuxième couplet bi yaakaar naa ni di nga xam bu baax kii fi mu maanaam fi muy waxee carrément ak fi mu bëgg a àgg parce que maa ngi naan du ma teggi tànk même su may feesal stade municipal waaw maa ngi teg aussi tamit naan projet bi or la bul ko jaawaleeg përëm genre affaire yooyu noonu te aussi maa ngi naan tamit niveau bi ñu ngi ko miser ci niveau national bi kon donc yaakaar naa ni kon ñu ngi njort que ni incha allah projet bi su jàllee kon nu mu war a jàllee incha allahu taala dinañ ñu dégg ci niveau national bi incha allah. ñu bëggoon xam aussi Xumza ñaata clip la defagum ndax am na ñu ngi ci YouTube bi am na clip yu ñuy suivre mais j'espère que bëriwul pour matee 3 ou 2 ci la yem pourquoi pas nga foncer ñeme affaire yi quoi. si effectivement xum yaakaar naa sound bi ci 3 clips muy sound bi ma def ak waa Tivaouane sound bi ma def ak waa sama ASC Déggo ak daaw bi ma doon préparer sama concert 3 avril 3 clips yooyu noonu laa am certes nag bon suñ sañoon nag sound bu génn rek day ànd ak clip mais tamit job bi moo demee noonu yaakaar naa ni boo xoolee yeneen artistes yi sax li ñu am ci nombre de son sax amuñu clip yu toll noonu kon donc yaakaar naa ni daal ñun en tout cas ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax te incha allah sound bu ñu gis ni buñ ko clipé dina jar rek incha allah taala dinañ def le tout ba clip ko mu caal incha allah. incha allah taala loolu ñu ngi koy xaar mais sa sound bi nga xam ni moom nga way mu gën la touché ba nga xam nga loolu day am parfois artiste way benn sound boo xam ni sound boobu moo koy gën a touché ban sound la. waaw sound boobu moom yaakaar naa ni mooy des fois dama ko wax sama gars yi lu bari mooy son bi ma way Tivaouane des fois dama naan gars yi man je ne sais pas xaw ma sax peut-être que ni xëy na li ma dëkk Tivaouane way Tivaouane xëy na peut-être moo tax mu nekk sound bi ma ci dàqal mais wax dëgg yàlla son boobu moom franchement nu may def moom yaakaar naa ni beneen sound defaguma ko ci quoi franchement waaw sama Tivaouane sama dëkk sama fierté macha allah. comme ni ñu koy defee le vrai visage nii la dañuy waxtaan di kaf di ree ñu bëggoon nga ñamal ñu tuuti ci Tivaouane. yar ak teggin lañ ñu xamee fu ñu dem tamit moom la ñuy wane taaru tiif moo di xadara ya li lay yee moo di nodd ya li lay aar moo di wasifa ya dëkk tiif la yaakaar naa ndam la quoi mooy loolu noonu waaw tiif daal mi ngi noonu tiif sama fierté la maa ngi juddoo ci benn dëkk bu naturel sama mifa mi ngi foofu elle est aussi belle sama neem kurniga moo di Xumza Boss représentative booy ragal du fi soos buñ doon tànn fooy juddoo ñu bari daw seen dëkk nga laaj Xumza Boss mun la man de tiif laa dëkk fierté ci man ma tukki war a ñibbisi Carrefour Jakarta ni la teg ko ci noonu rek la fa demee quoi loolu mooy culture Tivaouane. waaw loolu am na solo macha allah beneen bi topp mooy ba tey maa ngi ci laaj bi ñu door a continuer ci beneen partie ku xool ku xam Xumza xam ko ci Déggo da nga naan Déggo rek ñëpp ni xum ñëpp jugandoo ñenn ñi nag nee nañ booy bi mënul li muy def gars yi dañuy sot ndax am na ñu ko dàq game bi te ñu ngi ci dëkk bi gis yow j'espère que yaa ngi dégg loolu ban ta point de vue. waaw waa Kër Cheikh moom yaakaar naa ni man oo ma seen fay parce que mun naa ni balaa maa Tivaouane doon xam yaakaar naa lépp fa la commencé quoi sama koñ la wax dëgg yàlla grand yeeg xale yeeg paa yeeg maire wax dëgg yàlla fu ma tourné xum yàlla na la yàlla defal jàmm xum yàlla na la yàlla yëkkati ba ci kaw loolu laay dégg kon yaakaar naa ni ñooñu oo ma seen fay léegi nag gars yi bu nee gars yi dañuy sot mais c'est normal lu la jigéen lu nekk faaw mu laal sa xol tey Kër Cheikh ñoom noonu la ñuy doxee Kër Cheikh noonu ñoom dañuy xàccandoo di dóorandoo
macha allah wax dëgg yàlla oma seen fay quoi gars yi ñu ngi may buux ni gars yi nee nañ ñoom mënu ma li ma def ñu ngi may buux kon yàlla na ma waa Kër Cheikh yàgg a buux yàlla na ma waa Tiwaan yàgg a buux yàgg ma teg loxo ba ma àgg ci kaw incha allah waaw. ba tey ñuy woyal laaj yi yow ñu lay laaj yow ba xam est-ce que yow yaay bind say texte parce que texte yi parfois dañ ciy dégg parole yoo xam ni li gars yi naan ay waxi mag parole yu dëgër dañ ciy dégg est-ce que yaa koy bind wala dañ la koy bindal. waaw man doomu Kajoor laa nag wax dëgg yàlla aussi tamit ma yeewoo ma yaroo ci këru famille quoi texte yi moom maa koy bind jusqu'à présent ni may waxee nii amul benn mesure amul benn vers amul benn couplet bu ma nit ni ma lii maa la ko jox yokkee ko mooy loolu noonu yaakaar naa ne avant bi may nekkal guddeeg bëccëg sax xam na li ma koy wax waaw parce que yaakaar naa loolu nekk lu ne dafay fekk mu jaral la waaw des fois damay veillé ba mu leer naññ billaay wallaay veillé ba mu leer naññ di job parce que gars yaakaar naa dañ ma sas te xaar incha allah ma jëlee ndam li feneen indi ko Tiwaawan waaw moo tax daal ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax waaw yaakaar naa baatu olof fu mu nekk rek ñu ngi koy jéem a loqati ko indi ko teg ko waaw. Xum ak staffam gis nañu rappeurs yi ñëpp am nañ staff ñëpp am nañ ay ménagères teg ko ci yoon côté boobu Xum ban côté la staffam taxawee. waaw ñooñu moom yaakaar naa dañu spécial ci man quoi mën naa wax franchement wu ma seen fay maa ngi staff bu dëgër këcc staff boo xam ni dañuy job matin midi soir maa ngi ak ménagère d'ailleurs c'est DJ Nazir Mohamed Silla moom mooy sama ménagère mais yaakaar naa ni staff bi laay wax dañuy taxawee bu ñu demee côté organisation même ba ci DJ Nazir sama ménagère day taxawee organiser bu ñu demee ci côté relation extérieure dañ koy doxandoo kon donc yaakaar naa ni staff bi dañ def benn dànk def benn say franchement man li may wax rek ñooñu moom awma seen fay quoi waaw te aussi tamit le travail continue sama jigéen ñi tamit waaw sama jigéen ñi ne ci biir aussi tamit mënu ma leen a fàtte waaw parce que mënoon naa leen a woo ñu tëjal ma seen buntan mais wax dëgg yàlla ba ma leen wooy ñoom ñëpp dañoo ñëw pare ànd ngir liggéey ànd ak Xum Sa Boss ngir dox dem ci kanam quoi waaw. ba tey ñuy woyal laaj yi Xum Sa est-ce que ban label la bokk dafa ber yoonu boppam wala ci label bi mu nekkoon ba léegi mu ngi ci. waaw Xum moom engagé wul label musul engagé label Xum moom ci ay propre moyen lay dox mooy loolu bind son mu naaj fexe mu carré mu xool studio bi ko doy mu dem prisé foofu fexe ñu mixé ko masteriser ko ba sound bi jaar yoon mu génne ko ay fansam yi béggee ko apprécier ko mooy loolu Xum engagé wul label waaw. gis nañ fi artistes yu mag te dañuy engagé label mais Xum lan mooy problème am ba engagé wul label Xum dafa bëggul label wala da ngaa bëgg a xaar ba amal sa bopp. waaw certes mën naa wax sur les deux côtés quoi parce que yaakaar naa dina métti trop que ngay doxee ak say propre moyens mais des fois tamit si ngay gën a centrer sa bopp si ngay gën a nekkee en indépendance quoi yaakaar naa ko parce que daanaka label boo ci nekkee dañ lay tënk ci seen ay waaw ngay dox affaire yooyu noonu moo tax daal instant bi daal man ba jusqu'à présent nii moom job ak sama ay propre moyens ànd ak samay staff liggéey yaakaar naa man maanaam instant yi ci loolu laa nekk quoi waaw. bu ñu gisee tamit label bu ñu doy ñu teg suñu ay charge ci yoon bañu ñu tamit job ak ñoom quoi waaw. Xum Sa ñaata sound la def ba mu dalee woy ba léegi ñaata sound la def ak li muy waaj. waaw Xum Sa moom instant bi yaakaar naa mu ngi ci 8 single te bientôt incha allahu taala dina dépasser barre boobu noonu incha allah waaw mu ngi ci 8 single waaw ak 3 clip waaw. 8 single ak 3 clip ñoo ko déggandoo tey suñu invité muy Xum Sa Boss Xum Sa projet yi fu mu toll ndax gars yi ñu ngi def ay rumeur gars yi ñu ngi naan Xum Sa day génnee album ñi ñu ngi wax leneen mais rumeur yi bëri na tey nag moo taxoon ñu invité la nga indi ci ay leeral ci loolu. waaw Xum Sa moom instant yi projet bi fi mu toll mooy mi ngi concentré wu ci Xum Dizaine bi. Xum Dizaine bi moom parce que mois bi passé lañ ko commencé. muy le 10 novembre bi passé si lañ soogay génne suñu double hit mu nekk 2 singles yi quoi 2 singles yi njëkk yi ci projet bi kon donc yaakaar naa ni Xum Dizaine bi instant bi ci projet boobu noonu ci lañ nekk Xum dina def album dina def mixtape nag loolu après ça reste à voir quoi incha allah bu projet bi jaaree incha allah. Xum gis nañ jamono jii nii di ko gars yi di dund mooy immigration clandestine bi suñu frères yi suñu sœurs yi ñëpp di ci ñàkk seen bakkan te yow su ma toogalee en tant que porteur de voix yow am nga ay fans boo waxee ñoom dinañ la déglu su ma la bettoon tey nga defal ma freestyle ci loolu ñeme nga ko. waaw ñeme naa ko
mais juste li may wax yaakaar naa ni avant Baye Fall bi am na ci tuuti aperçu quoi man je préfère ma def ko ak benn surprise quoi je préfère ma def ko benn surprise yaakaar naa ni lyrics bi c'est bien carré c'est bien maîtrisé mais incha allah taala le jour du 5 incha allah dinañ ci def lu am solo incha allah waaw. dañ ci def lu am solo incha allah mais xum ba tey ñëwagoo sama question dama bëgg nga defal ma benn fi même bu dee benn 5 secondes baax na man gars yi dama dégg ñu naan xum dafa aay te rappeur dañ ne balaa ñuy xam ni talent am ñu bett ko ak benn affaire ñamal la loolu gars yi xam ni yow mi am na talent bu nekk ci yow. ah yeah ok je vois d'accord yeah jeunes yi toog nañ mun ba sës gis ni jël gaal gi moo fi sës wutali yooni tugal dem tekki rek moo leen yitteel Sénégal dafa jot suñu njiiti gestu suñu jeunesse baa ngi dugg ci gaal gi dee teewul teel leen ci gën a gaaw yaa ma gën a xam yaa ma gën a noo jeunesse su Sénégal bon instant bi dañ sonn quoi frère dañ sonn trop wax dëgg yàlla sonn nañ trop yaakaar naa ne instant amuñu lu leen gënal parce que bu ñu amoon lu leen gënal yaakaar naa dinañ toog Sénégal joobandoo ak seen famille xam nga di xëy di gis sa yaay di gis sa papa di gis say xarit yaakaar naa loolu moo leen gënaloon fuuf di jël gaal gi naan dañuy dem dund immigration clandestine quoi waaye yaakaar naa parce que nag boo gisee lu tax ma teel ko dagg nii parce que comme li ma la wax rek bëgguma gars yi am aperçu ci li ma ci teg te incha allah taala bu génnee gars yëpp dinañ apprécier li ma ci teg waaw. incha allah bu génnee gars yi dinañ apprécier li mu ci teg ñoo ko déggandoo mais xum ak projet yi fu mu toll projet yi nag mooy événement xum daa am dafay waajal clip xum day waajal concert ko defee sa fans yi mën koo xaar. waaw xum projet yaakaar naa le 5 décembre incha allah bon yaakaar naa ni am na benn projet bu ñu taxawal muy l'ANIF du Boss quoi bon di ci invité tamit waa Tivaouane yëpp di ci invité waa Sénégal yëpp di ci invité tamit waa Étoile TV di ci invité waa Étoile TV sama télé bi nga xam ne gars yëpp dama leen wax ñu daw abonné ci chaîne Étoile TV bi quoi macha allah am na solo trop waaw parce que li ñu def nii dafa nice quoi. kon la 5 lan ak lan a fa war a xew comme surprise pour gars yi ñëw. waaw la 5 moom yaakaar naa ni incha allah show bu nganda show bu extraordinaire incha allahu taala waaw yaakaar naa ni li may wax gars yi rek incha allah bu ñu defee show boobu ba pare keneen kuy defati anif xam nga ñun anif lañ ko tuddee mais keneen kuy defati anif ku ne di nga ñëw jël xum PV laaj ko ni ko waa mais affaire nu mu demee mu teg la ci accès quoi. man bëgg naa ñëw mais dafa am ba tey lu leeragul sama bopp mooy foofu lan ak lan moo fay xew comme mbalax maan dañ fay ñëw wala rappeur rek la wala concert la. wala lan la en fait parce que au fond man xamaguma loolu lan la. waaw foofu yaakaar naa lépp dina fa am parce que Dimxa sama frère bi je le salue de passage moom dina fa teew incha allah Ndiaga Mbaye dina fa teew samay artistes yu dëkk ba Dakar dinañ fa teew waa Pire dinañ teew xam nga waa ak tamit sama frère artistes yi nekk fii Tivaouane tamit dina am ñu ci teew incha allahu taala kon donc maa ngi leen di woo daal. ngeen ñëw incha allah benn comme li gars yi di wax rek leen naan kaana du xalaat kaana du kii mais kaana tamit du tardé le 5 bi incha allah. le 5 bi ci fan la ci Tivaouane. waaw le 5 bi complexe Al Maktoum lañ koy defee soo passé Sonatel bi di jëm garage balaa ngay àgg ci banque islamique bi moo ne ci diggante bi waaw entrée bi PV yi nag 1000 francs la incha allah suba la war a disponible ci DJ Nazir dina disponible tamit ci sama trésorier kii Plibo bon genre ak sama staff yëpp incha allah kuñ ci contacter rek incha allah taala moom di nga jot sa ticket quoi pour mën a assister kii bi show bi quoi. pour mën a assister show bi ñoo ko déggandoo le 5 décembre incha allah avec Xum the Boss kon gars yi ñoo ko déggandoo xanaa ñu nekk nii ci seen jàppantalu émission ñu bàyyi la nga tàggatoo balaa ngay tàggatoo nag nga defal ñu benn freestyle comme gars yi liñ la taamoo gisee. rab bu dëgër nga doon xànjoo bii nee na king fis nee nga rab ma damay taasu booy maa sa king nga dof ci flow crési rap bëgg ma roy ci yow kon da ngay bësa ci concurrence ndax da nga bëgg a siiw mais boo ma sexee di nga ma yàbbi ndax dama wex xàtt ni talent Messi biir Barça man ngeen di wàttee dama am technique flow fi la raay bi téenee kon na leen leer ni seeni sound kenn du ko get fis dama tëll innové ko moo tax ma xànju no ba may try samay texte boobu yaa ngi béndoo nga dem ba sim ni dama la raw moo tax ngay siisu kon dama lay simpi sant ci xaaj wan la ni nga diisoo wala boog diisoo leen de. ayja mi ngi noonu j'espère que fans yi kontaan nañ ci moom kii mooy Xum the Boss dëkk fii Tivaouane ci quartier bi ñu naan kër Cheikh Awa Balla waaw mi ngi noonu en tout cas c'était un plaisir de rencontrer ñu toog nii waxtaan échanger ndax le vrai visage émission bu bees la nii lañ koy defee tey ñu ngi ci rappeurs yi suba ñu ngi ci mbalax maane ñu ngi ci artistes comédiens yi dañuy tourner parce que ñun lii lañ fi am ñëw dugg sa biir secteur dugg sa biir sa vie familiale dugg laaj la
ñu ñëpp ko defee ñëpp xam ci yow dara de partager ak yow ak émission bi nga xam ni mooy le vrai visage xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak fans yi wax leen projet yi wax leen affaire yi fu mu toll quoi. bon di nuyu ñëpp di bëggee aussi tamit sama fans yëpp waa di nuyu sama waa Mifa la famille Xuma de Kër Cheikh Awa Balla ak fépp ku sant Xuma fépp foo mënti nekk rek xamal ni Xumza Boss bon jox fekk na la fi nga toog mu jox la loxo jox la sa wàccaay di bëggee aussi tamit waa Tivaouane yëpp waaw di sant di gërëm waa Tivaouane yëpp rawatina sama waa koñ waa Kër Cheikh Awa Balla franchement comme li ma wax toujours rek oo ma seen fay waaw franchement mooy loolu noonu aussi tam di leen woo tamit ci sama bis bi le 5 décembre incha allah complexe Kër Maam Cheikh comme ni leen ko expliqué soo passé Sonatel bi balaa ngay àgg ci banque islamique bi incha allah mi ngi foofu noonu waaw. dégg naa ne yéen ñëpp bon di sant aussi tamit di gërëm bu baax a baax sama yaay dëgg yàlla de gis naa ni mu ma taxaw ak ni ma jàppale bu baax a baax aussi tamit ak fii ma nekk sama waa kër gi muy Maguette ak Ngone ay ñoom Laay Fall bëgg naa leen Paalaay bëgg naa leen ay ñoom Amet Fall waaw bëgg naa ñëpp suma limee damay jum macha allah waa Kër Cheikh yëpp daal bëgg naa leen di bëgg tamit avant Bambis mi nga xam ne guddeeg bëccëg suba ngoon maak moom ñooy nekk franchement mu nekk nit ku baax ci man nit koo xam ne kenn la ci man franchement mooy loolu ak sama grand koñ bi yëpp ay ñoom Xaadim Ndaw bëgg naa leen ay ñoom Modrice bëgg naa leen Xaadim Fall waa gaa yëpp daal bëgg naa leen macha allah kon ma ko waxee rek suma limee damay jum quoi bëgg naa ñëpp ay ñoom Sata Fall mooy loolu waaw macha allah. waaw ñoo ko gisandoo mi ngi noonu macha allah léegi ñu bëggoon xam prévente soirée bi ou bien wala concert bi numéro yi ko defee gars yi mën a gaaw daw jënd balaa affaire yi di ci xat. waaw d'accord waaw léegi PV yi moom pour show bi ku ci bëgg da ngay woo Plibo waaw ci staff bi la bokk numéro 77 la 296 77 64. 77 296 77 64 wala nga woo Nazir sama ménagère ci numéro 77 480 05 93 77 480 05 93 wala nga woo tamit Mayram Ñaan sama jigéen boobu noonu ci numéro tamit 77 396 07 42 77 396 07 42 waaw merci beaucoup. aja ñu ngi noonu incha allah ñu waajal le 5 ñu ngi noonu émission le vrai visage noonu lay demee ak beneen jotaay ñuy remercier bu baax caméraman Matar ak lumière Mourid ak réalisateur ki nga xam ne moo réalisé émission bi muy Gassama noonu ñu ngi leen mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax ba beneen numéro merci. Audio Jungle.